yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Bismillaahi rahmaani rahiim. Yéen bokki jullit yi bokki taalibe yi, assalaamu aleykum ak Cheikh Abdoul Fatah mi yore ay taalibe yu kër Sëriñ Cheikh Abdou Mbacké yéen Fatma. Gannaaw loolu nag kàddu yi muy jëmale ci yéen la ci ji nee na mooy jaare leen ci suuf ci faam bi mooy jëm ci Abdoul Fatah ak ci turu mboolem njaboot bi jëmi bokk ñëpp mu di suñu kilifa bi mu àndalal liggéey ci yoonu yàlla ba mu wàcc liggéey ci suñu bay Muhammad di leen jotal yi cant sëriñ bi ak cant njaboot yëpp ci taxawaay yu rafet bi ngeen taxawoo ci xew-xew bi Amérique mu di jotaayu ñaan ak seede yu rafet yi ngeen def jëme ko ci sëriñ bi ak teraanga yi ngay yónnee yi yëpp ngir jàppale ko njaboot bi ci xew-xew di ñaan mu borom na mu lépp dafay leen lu koy seen yaakaar ci loolu ngeen def lépp. Gannaaw bi nag nee na tomb ñaareel bi mu war a waxtaane ak ñun mooy li aju ci taxawaay yi waa taxawaa tedd li waa bu baax suñuy lax saay gannaaw ci gis ñu loolu nee na man léegi li mu xamante taxawaay yi ñu jaayante woon nekk ci ñu ko seen ko taxaw ci tool bii nu bokk jataayu tey bii di ko soppi daal nee na ñu nekk di liggéeyee ba soññee la sa séeral bu kaw nee na nag programme bi lii ku nekk ci suñu kanam ñun ñëpp lu war a tàggatoo ñu naan say bu jëf mooy sax yu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax bi naan nen wi mooy waru gar wi waa ko jagoor gannaaw bu tële di war laaj koo bàyyi leen gannaaw te ba ci jiitu moo di moom nga ci taxawaayam te toujours te suñuy xol ak suñuy xel mu tax daaj di ko fàttali ak di ko ñaanal tey ñu ko tànn loolu nag moo tax suñu tey jii mu santaane ñu dem fàttaliku ak di ñaan la ca topp nag da soxla woo ñeenti jumtukaay yi Cheikh Moustapha dénkaani woon nu gànnaayoo ko ci tolluwaay ak ci situation bu mel ni bii ñu toll moo di taxaw temm ci àggale loole lu mu tëndoon ci liggéey ak lépp loo xam ne lu mu naalan ci lu baax loolu nag di loo xam ne ni ko Cheikh Moustapha waxe woon soxla woon na borom ay borom yi xam-xam waaye soxla woon yi ci ay borom yi alal yu nangoo jël seen alal def ko ci yoonu yàlla soxla woon yi ay borom yi doole yu nangoo jël seen doole def ko ci yoonu yàlla waaye soxla woon ni ay xalaatkat yoo xam ne lépp lu ci war a def bu nekk dañ ciy jiital seen xalaat waaye lépp lu ci war a def dañ ciy jiital xalaat yu rafet ak seen mbir jaxul faale ko nag lu tedd baax suñu xam saay jëmee ko ci loolu lépp ba àggale mboolem li nga xam ne mooy naan ci yooyu nga xam ne nga suñu sékkal muy ñaareel tomb bi nag Yonent bi waxal ne noonu war a gannaaw sëriñ bi mooy ñu dundal
ko la ñuy jaar di jëmal mu nekk na fii ci àdduna ñooñu nag ñi ci jiitu mooy taalibe yi nga xam ne ñoo àndal moom kon nee na mi ngi fettali ak mboolem taalibe yi yëpp ku la ñuy jaar seen diggante yi di fàttali boppam te di ko fàttali li ñu sëriñ bi daan dégg te moo di doole ko dóoru ci jaamu yàlla te sax ci ngeen xam ne àdduna bi ñu ngay kat ay tool rek te liggéey bi ci mën a maye ay kuréel yooyu moo di jaamu yàlla du ànd ak nit ñuy sax yi yàlla digle ak mooy ñu suñu borom ànd ko tere nee it commencé di yéene di jàmm kenn ku nekk di téere sa mbokk ci nit bu rafet pour mu nekk ak mu nekk tey ñu sëriñ Mbacke Mouhamed daan waxee ñuy góorgóorlu bu baax ci dimbalante kenn ku nekk la nga am ak la nga mën ak la nga xam ci lu baax lu ci sa mbokku taalibe soxla wala sa mbokku jullit soxla ko tey saa nee na nga taxaw temm ci jàppale ko sa loola te yàlla yi kese rek sax nee na itam bi muy dégg ci ngeen nekk ngeen di sàmmante bu baax ak lépp lu leen ciy may jàmm di tamit ngeen leen cee yaatu ci di respecté loi ak worma ak a wormaal autorité yi loolu tax nga xam nee na moo war ku mu mën di doon ci fépp foo mën a nekk waaye nag nee na daa rawat nag ci jamono jii ñu toll ak ci commune bi ñu ngeen nekk kon ñu leen di góorgóorlu bu baax sàmmante loolu toll ñetteel bi mu ci li mu war a taxawee nag gannaaw bi nee na moo di sàmmoon ko la mu daan sàmm daa ko taxawee ci gënoon ay boppam ci biir loolu sëriñ bi nee na ñu ñaantaal bi yëpp ñu jàppale leen bu baax ñu ko séenee ànd ngir doolee seen samp ànd ak bennoom ci sax par sampoon te duñ ci bàyyi ko yi ku fi jëm gannaawam ku koy dëggal rek ñoo dale nee ni bu ñuy digal jabootu sëriñ Mbacke Mouhamed ji ci bàyyi kenn ku nekk ci moom la boole ci jëmmi sëriñ di tàkk ci ñun ñu jàppale ko bu baax ci taxaw bu ñu leen jëlee taxaw gannaaw sëriñ bi ak ci lépp lu ñu rafetal ànd nee ni itam ñu ngi fettali waa ndigal li ñu sëriñ si bàyyee ci wàllu daayira yi di ñaan ñu yeesalaat suñu taxawaay ngir xam ne mooy yoon bi ñu tànnal ngir ñu mu gën suñu tey naka noonu itam nee na mbooloo yi nekkal Sëriñ Tuuba ak njëriñu juróom yu yëpp muy daayira yu mag nu fexe ba kenn bañ ñoo man ci lenn lu ñuy def nee yi sëriñ Faatu moom li sëriñ bi tegal ci seen kanam mu yore kàddoom nee na ñu ngi ak teg bi ñu def loolu yi ko sëriñ bi doxam di ñaan ñu jàppe ko noonu nga xam ne noonu lañ ko jàppoon ci sëriñ bi nekkee nee na nag gannaaw bi lépp ñu yeesalaatu ci saa ak seen tam-tam njëriñ ci taxawaay yu rafet yi jiitu ak taxawaay yi nga xam ne taxaw yéenitu suñu ñaari bii muy loo xam ne feeñeen leen ci soppi feeñeen leen ci yéene di sàkk ni ngeen jot ko ak can ci suba wala kuréel ak daayira yi nga xam ne ñoo aji ci kër diine yi aji ci njaboot Sëriñ Tuubaa te kenn ku ci nekk itam bu doon sa loxo ak sa jëf yi di ñaan ko morom ànd ko doon dimbale ba li nga xam ne moo nekk suñu kanam ci loo xam ne lu sëriñ bi bàyyi nu defe ko nan ko bëggee ba defe ci loo xam ne sax lu kawe njort yàlla taxaw nu musal nu ci seytaane musal nu lépp loo xam ne luy gàllankoore nee na kon lii mooy kàddu yi nga xam ne mu doon jëlee ci ñun wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu kenn jóg te demul kenn jóg mu toog te demul
bismillah kon mbooloo mi gis ngeen sëriñ bi mi ngi noonu di dem waa daayira bi seen porte-parole wax na sëriñ bi it ki nga xam ne moo ko doon jot tamit sëriñ Xaadim si la wax na kon nag dara des ci lu dul gën a takk laxasaay yi ku ne fa nga jàppoon nga jàppaat fa lii nag liggéey bu bees la ku ci ne nga fas yéene ci sa xol seet li nga mën ci sa jëfin fa sa xaqulaay taala commencé waat beneen liggéey bu bees te ànd ko ki nga xëy moom lañu booleel muy sëriñ Mouhamadou Moustapha te kii kat ñun rek ñoo ko mën a yëkkati ba àggale ko fa mu war a jëm ndax sëriñ Cheikh Gaynde Fatma dafa wax ne ku la gën a sëriñ rek laa gën taalibe loolu nag mooy wax ji mbooloo mangook léegi nag ñu ngi tasaaroo bi ñuy ñaanoo ba pare ku ci nekk na nga daal di jël sa daamar fas yéene ñibbi fa nga dëkkoon fa tabaarakallaa ngan gi neex na ziyaare bi xumb na xewal yi bari na kon nañ gën a ñaanalante gën a fonkante bokk liggéey ngir Sëriñ Tuuba وعلى آله وصحبه وسلم تسليما يا الله يا من لا إله غيره يا من أتاني دون شر خيره صل وسلم وتبارك سرمدا على الذي سميته محمدا وآله وصحبه والأنبياء واشكرته المقدمات ربيا وهو الذي سميته بالبدء يا من قبلت بسماك بدء يا الله يا من لا إله غيره يا من أتاني دون ضير خيره صل وسلم وتبارك أبدا على الذي تقديمه منك بدا وهو الذي سميت بالبهاء والآل والصحب بلا انتهاء وكن معيذني بحق العذرة وانصر علينا بركات البسملة وصل يا رحمن ولتسلمي على النبي حبيب كل مسلم وهو الذي سماته مضيع والآل والصحب ومن يضيع وانصر علي بركات الفاتحة وجل قلابي خير باب فاتحة وصل يا رحيم ولتسلما على الذي به كشفت الظلمات وهو الذي سميت بالضياء والآل والصحب ذوي الحياء وانصر علي بركات البقرة يا من يوجه لغيره السقرة وغيرها من كل باب النار والخزي والخسران والشنار وصل يا ملك ولتسلمي على الذي بشرته بقلمي وهو الذي سميته بالملجأ والآل والأصحاب واشكر لجئي وانصر علي بركات آل عمران في الحال وفي المآل بغير آفة وغير كدر يا ذا القضاء والورى والقدر وصل يا قدوس بالتسليم على النبي مدينة العلوم
وهو الذي سميت بالشفاء والآل والصحب ذوي الوفاء وليها بسورة النساء كونك لي في الصبح والمساء وبركات الليل والنهار بلا تخرج ولا انتهار وعصمة من الأذى ولتشكري هذا النظام ولتنور فكري وصل يا سلام ولتسلمي على الذي به فقدت ولمي هو المسمى صاحب الرداء والآل والصحب المزيل الداء وانصر علي بركات المائدة واجعل حياتي يا شكور فائدة وانصر علي بركات المائدة واجعل حياتي يا شكور فائدة. È bravissima, capisce? Prova digli il tuo nome. Silvia. Che digli che cosa? Professore Enrico Fasana. Mi interesso del mondo Muride e Silvia è una mia studentessa che fa uno studio sui Muridi a Pontevico. Sulla Muridi a Pontevico. Come ti trovi qua oggi? Molto bene, è la seconda volta solamente, ma verrò a trovare più spesso. Guarda, un bel messaggio, originale e molto significativo. وليخرج من الأشراف وغيرهم بسورة الأعراف يقصد نهضر ولا المختار مني تدوم في الستار وصل يا عزيز ولتسلما على الذي فاق الكرام علما هو خطيب الأنبياء والآل والصحب في الحال وفي المآل وليا بسورة الأنفال فتحا مبشرا بلا إقبال وصل يا جبار بالسلام على الذي فرحه أقلامي وهو خير الأنبياء أجمعين وآلي وصحبه والتابعين وانصر علي بركات التوبة بلا أذى ولا عدا أو حوبة يا بسم الله الرحمن الرحيم mbooloo bi lii mooy li ngeen xam ne nii moom lañ leen jëlale woon ci ziyaara bi ñu doon def sëñ Mouhamadou Moustapha ci Brescia Touba Pontevico ñoo ngi leen di sant ci leen gërëm ci teewlu gi nga xëy moom ngi àndaloon ak ñun ci bànd bi bu loolu weesu nag lépp loo xam ne ni yàqu na ci wala wax nañ ko ci du noonu suñu matadi la rek ba tax na ñoo ngi jéggul tey ñaan ci daraje Sëriñ Tuuba lii muy doon loo xam ne li ñu fekk ay yooni ati la